asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar tey si lu gaaw rek damay ñëw indi leen benn secret bu am solo bu baax si wàllu mbiru doomi aadama daal maanaam nga santi ne yow dañ laa liggéey wala cat ak làmmañ def laa sonal wala bët def la sonal wala sax sa noonu yeeg wala nit ñi yéene yi lay nit ñi di yéene rek dafay xaw a gaar doomi aadama moo tax tey ma fas leen a indil secret bu am solo. lii képp ku ko def incha allahu rabbi mi ngi mel ni da ngay judduwaat lépp lu nekkoon si yow da ngay sentir na sax yow sa yaram bi am na lu si génn da ngay féex après dama leen ko expliquer si lu gaaw rek mooy da ngeen ut weewu mbaam ngeen ut boo ngeen demee su ñuy jaay garab yi ngeen laaj leen kati jànkume surtout kati jànkume surtout ñuy parce que na ñoo xam ne seen uti garab yi day xaw a doy waar dañuy dem rek sàq si garab yi nu leen neexee mais kati jànkume bu baax ngeen ut boole kook ak weewu mbaam bi comme ni nga ko gisee nii ngeen ut karaw goo xam ne xamul leen borom ngeen suuroo ko si duus ànd ak cuuraay ngeen koy def ngeen suuroo ko si duus bu ngeen koy suuroo nag bu neen takk dara karaw goo xam ne xamoo kan moo ko moom nga boole kook kati jànkume bi ak weewu mbaam bi nga suuroo ko si duus boo ko defee incha allah rabbi lépp lu nekkoon si dafay toj képp ku ko amul itam bu ñu wooyee man maa ngi ko yor fii dinañ seet nañ si dimbalante ak yéen kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje ba suba asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.